وليو يال دق دق نيوم دنيو رجل نافق ويتمت دنيو ورو كي سنباخ نيوم بليجي كندو لن رانيت لي ورثين نتني كي ملوكانو بيتي ويليني فين يلتي بيتي رك مويتو بسنو ينتبه صلى الله عليه وسلم دولين فك تمت نيو أبل ولا دي يسل ويتغلين دي فك نيوم ني ملو ملو كانوا غم يالله كبير أكبت ني يونان تبي تميت صلى الله عليه وسلم لني جابني موي كي غنى خم نيت ني خم خم بفين خم خم بفين واي دوني يم دونغ تلو فين باي لو نبو نغير كيب كوخ لولو لولو كيفير لو يدي يالله كيب كوخ يونان تبي صلى الله عليه وسلم mbir yu feeñ ni la xam waye pass passi nebbu xamuko lolu weddi la waye tamit duñuy seede tamit ni kenn mënta yegg ci walaaya ci nek wali yu yalla ba dab ba raw yonent yalla bi sallallahu alayhi wa sallam ñom nak ba legi wali yu yalla do len gis mukk ñuy nek ñuy woy di xoos abadan faw ci ay bakkar ngir lolou mandarga bi nga xamantene mom jambi bëgg nako yalla la da ngay gis tamit ba légui ñom wali yalla yi ñuy laye dogal ci musiba yi leen dal wala di laye dogal ci bakkar yi nga xamantene def nañ ko top ñu dañ koy tuup waye nak do leen fekk mukk nak ñu sax ci safan ñuy def safan di ci woy di layele lolu dogal waliyu yalla yi ba legi ñum dañu jappé béré bu jaamu kal béré yu gëna bax yu gëna sell ci jaamu yalla di jakki waye tamit lay dayo la gëna mag ci karama ci ñom moy takko bu ñuy takko ñub ak sax ci diine bu nek nak dañu delu ci awliya u shaytan waliyu shaytan ñoñu da fay war nit ki dal di len bañ ngir yalla nak ñom waliyu shaytané do len fekk mukk ñi ragal nafiq dedet ñi tital sen bop nafiq wa da ngay gis faf ñi woro ci ñom seen melokan bi nga xamanteni amé nañ ko da len di gis ba légui ñuy ragnet liku wulif nit ñi ci yéré bi ñi sol wala watin wala yenen bir wala bok nga ligi sax ñuy niru nirul ak ñi nga xamanteni ñom dañu julit way wali yu shaytané ba légui da nga ni gis ñom ëppal wala yéssal loolu seen melokan la da nga ni gis ba légui ñom ñuy takatlé digënté ngëm bu feñ ak bu neub moy zahir ak batin da nga gis ba légui ñom dañuy fass ñi leen di top ni ñom xam nañu xam xam bu neub dañuy fakk ci ñom ñi xam nañu xam xam bu neub waye tamit da ngay gis tamit ñi leen di top di fass ni wali ñoñu jappé waliyu bu yalla té deug deug waliyu ciotani lañu ñom kat fa yonenti di tibbé fofu lañuy tibbé bi mana ndap bu yonenti bi di tibbé fofu lañuy tibbé na jibril di len ni ñi jëlé ci jibril non li ñi jëlé ci jibril wala bok dañuy laye sax dañuy jël ci yalla mubashara directement way wali shaytané ba légui shaytané da len di feñu dikkel len ñu jappé lolu ay malaaka wala yu mel non da ngay gis ba légui ni ñoñup bi nga xamantene aji beew lañ ci jamono bi ñi top yalla dañuy nekk ñay sukkandiku ñay dak ndogal biñu topé yalla dak ndogal ni lol nekul yalla moko dogal ci ñom waye buñu moye yalla nak jamono bobu dañuy lay ni ah lolou mom yalla mo leen ko tek ñom mënuñu ci dara da ngay gis ba légui ni ñi leen ni top dañuy fass ci ñom di ñam am nañ ay xéetu jaglel yi nga xamanteni yonenti dong ñom ñoko amé
ولا فوف اي خيوتي ملوكان ييغا خامتيني ملوكان ني ولا بوك اي خيوتي ملوكان ييغا خامتيني ملائكه يي نيوم لنج كو خامي دانيي فاس تاميت ني نين تي نيوم دانيي فاس ني يالا دا فاي سولو تي نين تي نيوم جاخاسوك نيوم با مو مودي نيك بن موي اماتول يالا اماتول جام واي نيوم نيار جاخاسو نانيو با ليپ بن لاي دون ليپ يالا لاي دون da ngay gis ba legui ni waliyu shaytané ñom dañuy jappé bamélé li di jak ci def ko placeu julli placeu ñaan placeu jang da ngay gis tamit ba legui ni awliya ash-shaytan waliyu shaytané ñom dañuy def la nga xamantene mom moy deugëral shaytané di am yoon ci ñom ak tamit di téwu seen ay mbir mbir yoy ñi def moy lu melni ay deug ay fecc ay tatchu ak yu mel nonou le